mel ni kon rek élection législative ñu deugmal mom moy dal di def bir wi fi ci rewum Sénégal jere ngeen jëf mbokk yeen tonna duñu tamu tan ñu duñu tewlu suñu sen bi di jarñu TV jarñu Sénégal sen bi ngeen tamu di fi tatane ay xibar way rek ngeen di fi amelé di fi tatane ay jangat tamit mu melni kon rewum Sénégal fi mu tolli ni gennaw ba nga xamanteni mom njitum rewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di nay tas bobu li ensemble way tamit dal di japp li nga xamanteni moy élection législative ci le 17 novembre bi nga xamanteni mom lañu daldi deugmal bubak dedi ciowlu bari ñang kay daldi gis jëm ci yoy le élection mu melni kon rek ñenn ñi ñang kay daldi juk taxaw tem ngir daldi bolo kenn ko xamanteni dal nañ koy xamé muy Déthié Fall daldi won ragné ko lol ñu daldi wakoy gis ci wettu ki nga xamanteni mom mo nek njitu jawri ñi de di tay gi di premier ministre Ousmane Sonko mi nga xamanteni mom mo tek tamit njital parti bi di PSTF mu melni kon mom Déthié Fall rek kon ma ngay daldi dem bokku ci coalition bobu nga xamanteni ñang ko daldi tudde sambu sa kaddu sauver le Sénégal moy rek ñoñu ñonu ñu leen di wan ci image yi le waye nak dañ ci dal di bëggona cité ki nga xamanteni rek mom moy Déthié Fall mom image yoy rek ngeen dal di gis rek mu melni kon dañoo dal di taxaw tem rek ngir dal di andando dal di dem ci yoy le élection di élection législative yi nga xamanteni dal di nañ koy japp di 7 novembre wa parti bi nak di PSTF mu melni kon rek dal so way tour rek ñom ñoo dal di nara and dem seen bop ci li nga xamanteni rek moy élection législative ñu xamni mom lañu daldi deugmal mu melni kon dal gisagun waye tamit jottagun len di woné rek ñom dañu daldi and ak benen parti wala benen coalition li lañ leen indi lon bu ko defé rek ñu daldi len jox dig dajé ci vidéo biñu jëm ni ni lañ koy top ak yeen lepp lo xamanteni dañu daldi né tukké ci bërem rek tan man lañ koy di faram faccé de ko wala muy ay jàng dañ ci def sun kemp la katan ngir indi len ko faram faccé len ko suñu dara tiwu rek waye tamit ngir rek ngeen di ci am ay xibar ki jàngat yu wëto da ngeen daldi abonné waye tamit di activer cloche de notification bi amana vidéo ñu duggal ngeen daldi bok ci nga xamanteni yeen koy daldi ñëk jot seen bekté rek lañu jëm fexé mu nekk sun banéx ja ngeen jëf ci and bek ñariñu tifi ñariñu Sénégal. Gaw len gaw ngeen abonné ci sun sen YouTube bi di jarignou TV jarignou Sénégal ngir rek lepp lu dugal ngeen daldi bok ci ñi koy jëk jot ak jarignou TV jarignou Sénégal.